exprimons notre vive préoccupation suite à l'arrestation de 9 citoyens sénégalais mais leur liberté d'orientation sexuelle. muy lu doy donc Mame Mactar Gueye déggante bi moo xaw a naqari. te moom kenn tuumaalu ko. moo taxaw ci benn benn mu nga alors daal di ne waaw garaaw. waaw baax na li daal ñun ñu ngi suivre dossier bi. waaw mais du ñu nangu benn pression di ci am de nañ ko yàqu jàmbur yi loolu duñ ko nangu. waaw te xalaat nañu ne pression xëy na cette fois-ci mën na cee bañ a am ba am ci impact. puisque comme ni ñu ko waxee li nga xam ne moom mooy dossier bi nee nañu ca France la jógee parce que dafa am doomu France boo xam ne ku ne xam na ni fii ci Sénégal amoon na fi base bu dëgër gis nañu li nga xam ne moom mooy tuuma yi ñu ko tegoon ci mbir moomu ca atum 2025 ci mois d'avril lañu ko jàppoon nee nañu ci enquête boobu di wëy ba ñu xam ne réseau bii ci Sénégal tam bu am doole la ci réseau boobu la ñu dugg nag pour commencer lëj mbëj ba jàpp ci déjà 12 personnes yi mais Mame Mactar Gueye naka nga dundee ñi nga xam ne ñoom la sunu naataango journalistes yi tudd mu di ñu am tur ñi nga xam ne ñoom la ci sunu naataango journalistes yi tudd mu di ñu am tur est-ce que bi nga ko déggee lu la bett la wala bettu la man bettuma parce que nee naa leen ña ma jox ministre de l'Intérieur ba te jiitu di AIDS 650 membres te Diadji Diouf di président ba waxoon naa am na ay journalistes si biir waxoon naa ne animateurs yi si biir waxoon naa ne ab ñaari député yi ci biir waxoon naa ne y a des hommes d'affaires te fi mu ne ñun tudd ñu yëf yi ñoom ñooy tuddante seen biir xam nga ki ñu jëkk a jàpp moom moo man rek daal di tudd diw nga ne kiñ ci njëkk a jàpp ñëwaatal ci loolu parce que réseau bi dafa daw daal di nangu ne ci la bokk xam nga kan moo nangu ne ci la bokk kan nga wax ne moo nangu ci la bokk parce que réseau bi dafay daw mooy li tubaab naan waaw ma ne ki ñu njëkk a jàpp waaw moom rek diw ak diw ci la bokk dama ne ki ñi si jëkk a jàpp laa wax parce que il faut respecter le secret de l'instruction loolu tax duma ngaw yi turu jàmbur parce que procureur yor dossier bi moom mooy le maître des poursuites ma ne ki ñi jëkk a jàpp ak mu mën a doon laa wax boo demee sa naataango Mor Mbaye Cissé bind na tur yi lu leer la ci wax moo ne du man rek diw ca la bokk kooku ne du man rek ab banquier la borom teranga la daa di ne diw di animateur ci la bokk ñu daal di jëli diw daal di reconnaître ne waaw ci la bokk xam nga boobu moo gën ñu naan Jamra dévoilé na ko ñoom ñoo dévoilé seen bopp te jeexagul di nga dégg yeneen ci semaine bi incha allah. loolu nag ci laa bëgg nga ñëwaat ci Mame Mactar Gueye parce que ni nga amee écho noonu la ñu amee yenn écho yi que di nga ci déggaat yeneen tête yu wadd te ni ñu la déggee nga wax ci par rapport ak association yi nga xam ne jébbaloon nga ko ministre de l'intérieur boo fi nekkoon di Aly Ngouille Ndiaye lan nga jàpp maanaam ci yan fànn maanaam nit ñi ñu xam ci yan côté. parce que liñ ciy wax nii jéggi na dayoo nit ñu bokk maanaam wax nañ ci presse bi wax nañ ci ay côté banque beeg yooyu ñan nga jàppaat ni seen tur mën na ci génn ci mbir mi. député. nga ci dégg député de. député ak ban façon nit. xam nga dégg nga animateur di nga dégg député di nga dégg journaliste di nga dégg homme d'affaires. waaw di nga dégg ab waykat bu jigéen. waaw yooyu yëpp ngi ci biir. waykat bu jigéen dinañ ko ci dégg. ci kanam nag dara wuli gat. ah bon allo. waaw te jeexagul de. jeexagul de gàmmu gi jeexagul de comme ni ñu koy waxee kuy yàqu demal bitim réew nga yàqu ji si dëkk bu tedd bii Bamba tëdd Maodo Baye Niass Baye Laye ku ko bëgg a toroxal yaay torox. alors te duñu nangu nag ñoom ñu nekk si bon bëgg a wàcc mbugalu yàlla ci suñu kaw te duñ ko nangu loolu rek moo waral suñu combat bi du leneen. muy combat bu noble. dafa am ñoo xam ne comme que yow da nga ma bett te wolof nee na lu la bett mën na. dafa am ay gan yu ma bàyyi woon ci kaw terrasse bi di wax ak yow. léegi nag bu dee yeewi nga ma mën a delluwaat ci samay gan incha allah. dama la yeewi parce que lii nii faaw ñu def ko face à face man ak yow su ma paree dinaa la woo incha allahu rabbi ni mu demee rek moo tax ma woo la téléphone.
jërëjëf. waaw di la félicité nag ci sa xarañ def ak sa taxawaay ndax yéen ñëpp da ngeen bëgg jikko yu baax njaboot gi soppe dëkk bi mën a mucc incha allah yàlla fay sa taxawaay. amin yaa rabbi jërëjëf waay. amin Guèye après ñu déggante bu soobee yàlla jërëjëf Mame Mactar donc comme ni ngeen ko déggee sama gars yi mu doonoon Mame Mactar Guèye Jamra gis ngeen ko nag depuis sànq ba tey mi ngi def ay sorties mais sortie bi yaakaar naa ni même bu fekkee ni wax ji leerul parce que réseau bi day daw et tout wax ji leerul noonu mais dégg ngeen révélation yi nga xam ne def na ko Mame Mactar Guèye daan nañ ko dégg muy wax ni am na ay association yoo xam ne ay góor jigéen lañu yu nekk fii ci Sénégal ak ay association yoo xam ne ay gwin lañu maanaam ay jigéen góor lañu ak ay góor jigéen ñoo xam ne am na fii ci Sénégal mais tey dafa tudd ay tur ci à travers sama live bi Mame Mactar Guèye dafa tudd ay tur dégg ngeen tur yi mu tudd association bi njëkk bi wax na ni mu tudd na turu ki nga xam ne moom moo jiite boobu li association deuxième association góor jigéen yi fii ci Sénégal Mame Mactar Guèye révélé na tur bi wax na tam turu ki ko jiite tudd na ko carrément dem na ba dànkaafu ko nee na kooku day dem ay France 24 day dem ci yeneen ci ay kii yu baree bari ngir di tuumaal Jamra mais aussi di muslu ci Jamra di wax ci Jamra wax yoo xam ne mësul am donc Mame Mactar Guèye dégg ngeen ko te yaakaar naa ne bu demee ba wax ni am na li nga xam ne moom mooy ay association yoo xam ne yàgg na koo wax tey mu am li nga xam ne moom mooy tudd ay tur ñi nga xam ne ñoo jiite ñaar ci ay association wax dégg ngeen association yi mu wax te association bi mu njëkk a tudd nee na 665 personnes ñoom ñoo fa nekk association góor jigéen yoo xam ne 665 personnes imagine leen benn association am 665 personnes deuxième ba kon ñaata personne lay am troisième ba ñaata personne lay am mais dégg ngeen aussi Mame Mactar Guèye tudd na benn association gwin maanaam jigéen góor wala jigéen góor waa jigéen yoo xam ne dañuy sekkante ci seen biir ngeen baal ma ci kàddu yi ndax il faut ñu wax les choses telles qu'elles sont ñu soog a avancer donc nee na association boobu tam wax na ki ko jiite association gwin yooyu Mame Mactar Guèye wax na ki ko jiite te nee na association yooyu yëpp waxi Mame Mactar Guèye yéen dégg ngeen ko te moom laay répété nee na association yooyu yëpp ñu ngi leen ko joxee ci nguur bi nga xam ne nguuru Abdoulaye Wade la ak nguuru Macky Sall loolu la expliqué nee na yàgg na ko dénoncé dem na ba ki nga xam ne moom mooy ministre de l'intérieur bi fi nekkoon jamonoy Macky Sall di Aly Ngouille Ndiaye woowoon na ko mu ñëw mu toog mu laaj ko ci mbir mi mu daal di ne ko danga maa bett ci woo bi nga ma woo mais soo ma waxoon dinaa la indil ay preuve ci li nga ma wax mais nag daf ko waxal comme nii mu ma ko waxee wax na ko association yu bari yu mu maîtriser ci ñoo xam ne borom ñaari tur yi lañu muy góor muy jigéen bi mu ko waxee nag nee na gisul ñu def ci dara parce que boobu pression bi mi ngi jógee ca kaw